mbokki ñu andando fatali ku ndaysan événement yi nga xamne dañ ci awon ci mois de mars bi wess Sénégal seungé mon na deru Sénégal ñukoy ñawti ñawté ci aduna bi amna ay ndaw yo xamne mbokk yi ci événement bobu batay seeni wul jur ñak nañu leen té pourtant ñom rek lañ yaakarum di ëlëk ñu man leen taxaw mbokk yi nga xamne yeenay ndaw ñi man yeen lay waxal té di leen faté ci seen mbokk di leen wax né képp ko xamne mi ngi leen woté ak xex way na seen xel téllu ci li fi amon ci événement mars yi wéx amna fukki taw ak ben yo xamne ay doomi réew la réew bi la ñoñu day ñak nañu seen bakkat té li tax ñu ñak ko du kenn ku du Ousmane Sonko mbokk yi fatali ku leen jour bobu bi mu génné ci kasso bi mom Sonko ndaysan ma ngi gis jabaram ya ak domam ya ñinga taxaw ca kaw état sa ba ndaysan ñoñu ñi ngay jubilé di teug ka fecc di wone seen mbekté ci jamono bobu day mbokk yi am na fukki doomi réew mi ak ben yo xamné ku ci nekk sa way jur ñak na la da yalla xamna ne kenn ku nekk ci ñooñu manon na bok fuccewu fañu lëmm kon Ousmane Sonko mom bu leen woowate ci xex waye sénégalais yi do leen xalaat ci li wessu man day buma doon ndaw ci yeen bepp nit bo xamne daf may wo ci ab xex te gisuma ca dooma gisuma ca mbokkam gisuma ca kenn ko ko jégué man day bala ma ci duggu dina def très attention ndax bu fekke ne daf ma wo pour ñu xexal Sénégal waaw ndax domam yoy ñoom dañu bëggul ci Sénégal wala dañu wër ta xex pour Sénégal wala frère am yoy bu fekkon ne événement mars yi réssu ay frère Ousmane Sonko bokkon nañ ci xex waaw xana kon kenn ci ñoom dafa blessé wala kenn ci ñoom ñu tal kërëm wala kon dama ne Sénégalais nañu dello ci suñu xel nañu sabbu suñu rew buñu nangu kenn diñu ko yaqal nañ xamné liñu